أغناني الله رب الجن والبشر عن الأنا والأذى بالشكر والبشر أغناني الله رب الجن والبشر عن الأنا والأذى بالشكر والبشر أغناني الله رب. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد أمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziara di amati mbégte bu baax ci taxaw seen kanam ngir fas yéene ànd ak yéen ci leçon informatique yooyu. kon tey nag dañuy continuer leçon rek bi nga xamee ne ñu ngi nekkoon fan yëpp ci li ñuy woowee Meet App Inventor 2 bi nga xamee ne moom pour créer application la. tey jii di alxamis nekk ñeent fan weeru Shawwal dëppoo 28 mai 2020 yaakaar naa tey dañuy gis incha allah suñu 8e épisode waaye nag nekk 3e épisode bi nga xamee ne ci lañuy réaliser application ndax gis nañu yeneen ñaari épisode yi nga xam ne mooy 7 bi ak 6 bi ñu réaliser ay application waaye it tey 8e bi mooy dañuy bare continuer di réaliser ay application yi ñuy defar tey nag moom benn lampe lay doon boo xamee ne daf ñuy permettre pour ñu mën ko def suñu téléphone jàppe ko comme torche. Application boobu buñ koy defar li ñuy war a njëkk a soxla balaa dara mooy dañoo war a télécharger li ñuy woowee Typhon Flashlight bi nga xamee ne moom moo nekk nii mooy Typhon Flashlight. Da ngay dem ba ci Google, boo demee ci Google nga daa koy bind, boo defee nii daa koy télécharger bu nga ñëw ci fii ñun download Typhon Flashlight daa ci digg daa ci dugg. boo ci duggee dafay commencer 1 0 ba keroog 1 4 ba keroog mu àgg ci 0 nga commencé gis ne fii mi ngi commencé télécharger woon wàcc na ci suñu machine. yaakaar naa matul sax 5 secondes du yàgg lool. bu ko defee boo ko wàccee bu ñëwee ba pare nii lay mel comme ni nga ko gisee ne nii lay mel, fichier bi nii lay mel. bu ko defee nag nga daal koy bàyyi noonu pour mën koo waajal li nga xamee ne moom mooy sa application bi nga war a defar. ñaar mbir bi nga xam ne da nga ko war a télécharger it mooy ay images yoo xam ne dafay symboliser torche bi ngay defar. yaa xam façon image boo ci indi waaye nay symboliser torche bi ngir naa daal dañ koy soxla ci moom it ci biir bi. ginnaaw ba nag mën nañoo dugg ci suñu application ngir réaliser lampe boobu. ñu wax leen ne na lampe bi ñu war a réaliser nag am na ñaari façon yoon yoo xamee ne mën nañ ciy jaar ngir réaliser ko. am na ñaari yoon yoo xam ne mën nañ ciy jaar ngir réaliser ko. waaye ñun incha allah dañuy doyloo rek ñaar yëpp dinañ ko jël, waaye kenn ku ci nekk buy liggéey moom mooy xool bi nga xamee ne moom moo ko arrangé. bi ñu njëkk gis moom mooy bi nga xamee ne moom moo gën a simple, waaye am na ci boo xamee ne code dafa xaw bari. ñu njëkk bi nga xamee ne moom mooy bi nga xam ne dafa moo gën a simple. exemplaire xaaral ma balance sama téléphone ci sama machine ngeen gis. ma ñëw ci émulateur bi ngeen gis par avant ñuy continuer ngir ñu mën a xool li ñu def. ma ñëw ci USB bi après moom ba jokkale ko ak sama téléphone ngir ñu gis liggéey bi ngir mu gën a yomb. après ñu avant ñuy commencé li nga xam ne moom mooy lampe bi. gis ngeen 4 secondes day dem ba 0 après mu daal di feeñ ci suñu écran téléphone. gis ngeen ne mi ngi noonu suñu téléphone, gis ngeen léegi mi ngi noonu di dugg suñu téléphone. léegi dugg na. léegi nag suñu lampe bii nii ba nga xoolee bi ci kaw moom mooy off bi, mooy boo ko bësee dafay fay. waaye bi ci suuf yéen a gis signal bu baax, xam naa ne yéen a gis comme écran bi ni mu tàkkee nii. bu ma bësaatee bii nga xam ne mooy bi ci kaw off bi maa di fay. bu ma bësaatee bii ci suuf mu tàkkaat, bii ci kaw mu fayaat, bii ci suuf mu tàkkaat, bii ci kaw mu fayaat. kon bii mooy bi ñu njëkk a gis boo xam ne incha allah fas nañ ko réaliser ànd ak incha allah. beneen bi tamit moom mooy bi nga xamee ne moom mooy incha allah moom it ma ñëw ci moom it sama beneen lampe bi. ñaar yëpp kenn ku nekk yow booy liggéey yow yaa xool boo ciy kii, ndax ñaar yëpp ay torche lañ. donte nag bee moom dafa xaw a compliqué, waaye nag incha allah xam naa bu kii dinañ ko gis. moom boo xoolee moom ni lay mel. fii moom benn image kese si machine waaye image bi ci sa écran téléphone boo laalee rek day indi bi nga xam ne dafay symboliser ne lampe bi tàkk na. gis ngeen comme ni image bi ngeen gis nii moo na ne lampe bi tàkk na. bu ma cliqué waatee nii mu indiwaat bi nga xam ne dafay symboliser ne lampe fay na. gis ngeen comme nii ñaar yëpp ba ñu xoolee ñaari benn bokku ci ak sa morom. kon incha allah
ñaar yi nii lañ fas yéene réaliser ànd ak yéen léegi incha allah. léegi nag fan la ñuy jaar ba réaliser bu njëkk bi ne nga moom mooy bi nga xam ne moo gën a yomb comme ni nga ko baaxoo xamee rek dañuy ñëw ci commencer un nouveau projet. bu ko defee nga da koy tuddee li nga xamee noonu nga bëgg a tuddee mu tuddee ko torche wala yaa xam wala mu tuddee ko lampe yaa xam kenn ku nekk ak nu mu ko sentiree mu tuddee ko lampe exemplaire comme première na nga moom après am na benn bu ñuy réaliser première exemplaire waa def ok bu ñu defee ok lan lañ soxlawaat fi ngeen ne mooy fii nii am nañ écran bu bees fan la ñuy demaat mooy que ni dañuy dem ñu indi ñaari bouton yoo xamee ne moom mooy bi nga xamee ne dafay symboliser off ak on mu indi fii ñaari bouton waaye avant ma indi ñaari bouton xaaral ma def sama screen bi lépp nekk ci digg bi comme nii exemplaire ma indi benn bouton première bi bii moo war a nekk lan dafa mel ni screen bi ci digg bi ci centre bi waaw bii nii moom war a nekk off bii xaaral ma tuddee ko moom bouton bii nii ma tuddee ko bouton off exemplaire ma tuddee ko bouton off mooy bi nga xam ne moom mooy symboliser fay moom it war naa am benn image boo xam ne moo koy symboliser comme ni ko gisee woon léegi ci suñu téléphone bi. fan laa jël image yi comme ni nga ko baaxoo xamee rek boo neexee da ngay wàcc fi image yëpp boo neexee nga ñëw fi ñu bind lan image nga daal ci cliquer daal dem ci charger fichier daal dem ci choisir fichier bu ko defee daal di dem ci fi nga xamee ne fi nga def sa lampe bi fichier yi yaakaar naa bi mooy symboliser mooy off bi ma daal ci cliquer daal di ok gis ngeen mu mel nii léegi nag ni mu mel nii bu la neexee nga daal di wàññi taay bi bu la neexee nga bàyyi ko nii bu fekkee ne nii nga bëgg waaye mën nga ko bàyyi nii bu fekkee ne daa bëgg na mu gën a wàññeeku mën naa wàññi rek li nga xamee ne moom mooy lan moom mooy hauteur bi exemple hauteur bi ni mu mel nii ma ne xaaral ma def mu nekk 40 pour cent ko 40 pour cent mu gën a wàññeeku ne bu ko defee mu indiwaat beneen bouton boo xam ne moom it même chose laa koy def même chose laa koy def bii ma tuddee ko lan bouton on exemplaire moom mooy symboliser li nga xam ne mooy écran bi ñu taal moom it ma ñëw ci image yi sama image daal ci xool image bi nga xam ne moom mooy symboliser li tàkk bu nekk on comme ni nga gisee woon léegi nii daal ci cliquer a def lan def ok dafa xaw a rëy ma wàññi moom mooy hauteur bi ba def ko mu nekk 40 pour cent ok bu dee largeur bi dafa xaw a kii mën naa ko wàññi moom it ma def ko exemplaire mën naa nekk 20 pour cent def ko 20 pour cent di yaa na baax na bu fekkee ne bëgg naa mu toll nii ma def comme ma xool bii nii taille bi ñaata la bii mu ngi nekk exemplaire automatique la xaaral ma yokk bii nii ba nga xamee ne dina xaw a tollu mu tuuti rek donc ma def ko xam def ko 30 xam def 30 ñu yokk xanaa baax na ma daal di nag effacer li nga xamee ne mooy texte yi nekk ci biiram ay bouton la ñu ci biir ngir mu bañ koo saboté léegi nag pare naa ci sama bu la neexee écran bii nii nga def ci benn image yaa xam wala neex nga bàyyi ko nii bu ñu ne ñu ci benn photo boo xam ne photo image photo lampe lay doon wala yu ni mel ak tamit screen bi mooy lampe bi bu ñu ko defee suñu téléphone muy symboliser ab lampe mi bu la neexee tamit ci screen bi comme ni ñu ko jàngoon ci yi jàll yëpp rek bu ñu xool am na ci yoo xam ne duñ ci ñëwaat ngir di bañ a guddal vidéo yi moo tax ndax dañuy yaakaar nag xam nga moo tax ñun duñ ci ñëwaat léegi nag la moo ci des nag pare nañ ci lii mooy dañuy dem jaadu importer li nga xamee ne mooy moom lañu testé woon léegi ci avant ñuy commencé dañuy ñëw fii ñu woowee lan station voilà ci cliquer daal di ñëw fii ñu woowee importer station ci cliquer moom it bu ko defee daal di ñëw fii ñu woowee choisir un fichier daal ci cliquer bu ko defee daal di cliquer lii moo nekk nii bi ñu testé woon daal ci cliquer daal def lan importer bu ko defee bu boobaa da la koy importer fii nga gis am na benn image bu muy wane waaye xëy na li ñu ko tudd moo tax fi ñu léegi nag damay
cliquer fii nii daal koy glisser ba mu ñëw sama écran nii comme nii léegi boo leen xoolee moom dafa bokk ci yi nga xamee ne composant non visible la mooy yi nga xam ne boo ko insérer ci sa page doo jàkkaarloo ak moom bokk yi nga xam ne boo ko insérer ci sa page doo jàkkaarloo ak moom. léegi nag pare naa ci li ma war def lépp la fan laay dem mooy ci sama bloc mooy fi nga xamee ne ci laay defee programme yi fii moom yaakaar naa programme yi yomb moo fi nekk lan laa koy wax mooy damay cliquer ci bouton bii nii ne ko quand lan ma ne ko heure boo xamee ne bës naa bouton bii nii mënum waa bu baax lan nga ciy soxla ma ne ko demal ci fi nga xam ne moom mooy Typhon Flick bi nga daan may indi li nga xam ne mooy li ñëwee off xool leen ñu la def off yaa ngi gis daal di ñëwaat ci bouton 2 bi mooy bi nga xam ne mooy bouton on bi mu ne ko moom même chose quand daal di ñëwaat ci fi nga xam ne mooy Typhon Flick live bi dana kon indi ma lan indi ma on yéen a gis pare naa ci xaaral ma changer sama écran screen bi pour ngeen xam ne biñ defar nii ak biñ ñoon wane léegi bokkuñ xaaral ma changer ma ñëw ci screen bi exemplaire ma def ci benn image fond pour ngeen xam ngeen gis ne biñ ñoon defar léegi ak vidéo bi ñu njëkk gis am nañ différence xaaral ma xool fii nga xam ne def ci benn image ma yaakaar bi baax na ok gis ngeen yaakaar naa image bi baax na pour nga rek ngeen xam ne bi wala boog ma ñëw fi benn fond xaaral ma benn fond bu jaune ma dindi image bi moo ñëwee ci image ma def aucune image def comme nii yéen a gis bee amutoon tur mooy ci suñu kii bi ci kaw xaaral ma tuddee ko bii ma tuddee ko torse wala lampe nga tuddee ko torse wala lampe exemple yaa xam ne noo ko tuddee léegi nag xaaral ma ñëwaat ci sama téléphone ci sama émulateur bi ma branché waat ngeen xool USB bi xaaral ma def mu daa koy réinitialiser daal di ñëwaat branché na sama téléphone ak USB bi ngeen xool bu baax li nga xamee ne mooy liggéey bi nga xamee ne dana ko def ma kii fii mu branché li nga xam ne mooy kii bi ngeen xool maa ngi commencé ñu xool gis ngeen muy dugg noonu ci suñu téléphone ñu xool ban liggéey moom lay def ñu xool ndax mooy biñ dëkkoon indi la wala bii mooy biñ nekk nii di ko réalisé gis ngeen dafa bokkuñ wala boo xoolee boo bës bi suuf moo daf koy taal nga bës bi ci kaw maa koy fay ci suuf mu taal ko bi ci kaw maa koy fay ñu xoolee fële ci kaw ñu ngi benn torche kon mooy mooy bi nga xamee ne mooy bi ñu njëkk a réalisé mooy bi nga xam ne moom la ñu njëkk a réalisé kon boobu mooy première bi yaakaar naa jëfe wut xam yaakaar naa yomb na lool ba ca kanam yàlla bokk na ci gën a yomb ci commencé léegi bu fekk ni bii ñu ñëw nag ci beneen méthode bi boobu moom wax dëgg yàlla xaw naa sant tuuti jaxate waaye nag yaakaar naa dana dox tawfeex incha allah moom it ñu tuddee ko exemplaire torche 2 tuddee ko torche 2 exemplaire torche 2 muy it ma def ci li nga xamee ne moom laa ci bëgg a def moom damay indi li nga xamee ne mooy benn bouton kese laay soxla fii ci page bi fii ginnaaw boo xam ne screen bi def naa ko mu nekk ci digg bi benn bouton kese laay soxla bouton bi lan laay ci soxla mooy damay fexe ba mu fees page bi comme ni ko jàngee woon wala avant ma koy fay def mu fees page bi xaaral ma dem jëli benn image boo xam ne image bu fond lay nekk benn image boo xam ne mooy nekk bouton bii nii ma daal di ñëw ci ba may cliquer ci bouton bi daal di xam mooy bouton o kii bi du ma ko changé mën naa ko bàyyi nii ma ñëw ci image bi ma daal fi télécharger benn image ci image yi nag sama kii bi ma ne xaaral ma jël bii nii exemplaire off bi cliquer ci daan def lan ok naa ko def mu nekk lan na nekk remplir automatique ñaar yëpp mu fees waaye it large bi c'est la même chose ma def mu nekk remplir pixel comme nii texte bi nga xam ne moo nekk ni di feeñ fee ci torche bi ma xaaral ma dindi ko naa daal di ñëwaat ci sama
kii bi excitation bi ma daal koy indi sama page comme ni ko defoon léegi ca bu njëkk ba ma cliquer ci boog mu fàttoon na ne wàccee guma ko dugg ci importer dem ci choisir un fichier daal di moo nekk nii ma cliquer ci moom it daal def la li nga xam moo dem importer daal koy indi ci sama page indi ko sama page suñu lampe bi nga xam ne moom ñu ko nit léegi mën a xaaral ma changer screen bi la pour ngeen xam ne fii bu njëkk ba amutoon screen te bii xam nga mu tuddee ko torche la pour ngeen xam ne bii beneen la mooy biñ kii torche la bu la neexee tamit mën nga def benn symbole bi wane ne fi ne bokkut ak bu njëkk ba bu ñu neexee ñu def bu ñu neexee ñu bàyyi yaa xam ne bàyyi nii lan moo ci tegawaat mu ñëw sama bloc wax ci nag fii lay nekkee wax ju bari wax ju fii lay nekkee fàtte naa indiwaat leneen ndax war naa ñëwaat fii mooy may indiwaat fii bi bu njëkk ba bi ñu indiwoon léegi amutoon notification bii nag dafay am notificateur waaye wàccaal mooy benn notificateur moom c'est la même chose dafay wàcc ci suuf ndax ñaar yëpp dañuy nekk ñaari fichiers yoo xam ne ay non invisible lañu doon maa doog a ñëw nag ci sama bloc bu njëkk amutoon notificateur ci bii am na ko kon déjà rek commencé na gudd lan moo ci tege mooy da ngay cliquer ci screen bi yaakaar naa ba ñu dalee commencé ba léegi gën nañu cliquer ci screen ma ñëw ci fii ñu wee camp screen bi boo cliquer ci screen bi bi nga xam ne moom mooy bii nii lan moo ci tege mooy da ngay dem daal di cliquer fii ñu wee contrôle yéen a ngi gis fii ñu wee contrôle alaa jël bu njëkk bi nii mooy si alors alaa ko dugal fii nii lan moo ci tegawaat nga daal dem ci fii ñu wee logique nga daal jël troisième bi mooy pas bii nii ñu daal ko dugal fii nii lan moo ci tegawaat mooy nga daal dem ci fi ñu woowe turu application bi mooy bi nga xam ne moom lañ importé woon yéen a gis mu nekk nii ma jël bii nii daal dañu daa koy mottale pas bii nii lan moo ci tegawaat mooy ci ginnaaw boo xam ne ci kii nga dem ci notificateur bi man bii ban laa soxla ma ne bii laa soxla bi nga xam ne mooy alerté message bi moo wàcc xool ko ba xam ne daa gis ci alerté notificateur bi bii laa soxla waaye de bii laa soxla mooy bii nii ñu woowee alerté notice bi bii laa soxla moo ñëw ma daa koy teg fii léegi nag fii nii benn texte bi noonu laa ci bind texte bi mooy lan mooy turu kii bi laa ci bind mooy flash bu fekkee ne flash waaye dama ci jokk note nangam ma ñëw ci texte bi fii nii ma jël fii benn texte da ko teg nii pour bañ a guddal dama ko copié woon pour nga xam ne du yàgg lii laa ci bind mooy flash light bi non disponible pour lan non disponible maa ko collé fii ngir bañ a yàggal lii laa ci bind flash light bi non disponible sur cet appareil daa di bàyyi kon bii mooy lan bii mooy première li nga xamee ne dinaa ko def lan moo ci tegaat mooy ma beneen bi mel ni wax na ci suuf la ko amaat mooy dem Python bi ma daal jël ban ma jël bu njëkk bii nii après ma dem ci contrôle moom it ma jëlaat bu njëkk bii nii daa ko teg nii après nag ma dem ci mat mooy mat bii nii ma jël bii nii bii laa jël deuxième bi boobu jël fa laa ko teg ma teg ko nii yéen a ngi gis bu ko defee kon ginnaaw bu ñu insérer bii jëlee ko ci mat bi pare dañuy demaat ci foofu bouton kii bi alors ma supprimer bouton bii nii ndax dama ko ci defoon uniquement pour ngeen xam ne rek bi bouton bi ngeen gis nii dañ ko see def ngir lan ngir symboliser ko pour mu wan nañu bokkut ak suñ biñ doo commencé lampe biñ kii woon moom am fu benn njëriñ ñu ngi ko fa teg nii rek pour ngeen xam ne
bokkut ak kii bu njëkk ba waaye du am fi benn liggéey. en même temps it fàtte woon naa fii ma téléchargé waale beneen boo xam ne mooy pour kii on bi mooy pour bu ñu taal suñu lampe yi moom it dama koy téléchargé waaye moom it dafa am benn njëriñ dama koy téléchargé nii pour bàyyi ba àgg fee ñu nekk yaakaar naa ma nekk nii maa ko bàyyi fii dama ko bàyyi fii rek moom du ma ko def fii dara. bu ñu xoolee ñun bi ñu amee bouton 1 bii nii moom lañ def mu nekk JP kii bi off bi après ñu dem suñu bloc ñu ko ne rey bloc bi c'était kii bi léegi lan la ñuy defaat mooy ginnaaw boo xam ne ñu ngi ba ñu ngi ci bouton 1 ne léegi dañuy considérer que ni bouton 2 bii nii moom mooy lu xonq la fi nekk amu fa benn njëriñ man fii laa continuer liggéey boo ñëwee fii ma jël bii dinañ gis moo ko jëlee maa ko teg ci kaw fii gis ngeen ci kaw bi ma jëloon ci mat bi laa ci defaat ma daal di cliquer fii nii yéen a gis daal di ñëw fi ñu bind image xam nga texte bi am na gisoon nañ ko ay jamono ci may di ma xamul ki démb leçon bi jàll mooy bi ñuy def pour traduire bi bii nag image laa ko def pour mu nekk image. léegi nag ma jëlaat fii nii benn texte simple bi lan laa ciy bind wala da ngay xool tur bi nga xamee ne moom moo nekk fii nii gis ngeen fii nii am na fi off ak on mooy on bi man nag bii laa bëgg a commencé njëkk bind mooy on bii nii off bii nii da ngay xool même ni ko bindee nga bindee ko noonu xam nga ngeen bàyyi xel leen mooy que ne yow mën ngaa télécharger image boo xamee ne off bi dafa nekk ñaari f kon bu boobaa ñaari f ngay def bu nekkee sans dépasser kenn ko ne ak image bi mu téléchargé lañ ci bind rek turu image ba bu ñëwee moom lay bind fii nii man bii dama wàññi beneen f bi ngir mu bañ ma guddal moo tax ma kii ko ma def off point jpg yaa nga jpg xam nañ ko mooy dafay symboliser ne lii fichier image la gis ngeen ñu bind ci jpg ma demaat ci même bouton 1 boobu bi ma nekkoon léegi rek bii bi laa jël ma jël ko moom ma daa koy ñëw daa koy technique suuf moom it même chose ma changé ko mu nekk image. fii lan laa fi bind fii au lieu que xaaral ma dupliquer bii wala nga jël texte pour ñu xamul dupliquer ma jël fii daa ko def nii lan laa fi bind nga xool même fii li nga bind fii man fii ñu ngi bind on png kenn ku nekk ak sa image dañ ci bind ma def on nga def point png lan moo ci tege mooy heure bu ma cliquer ci image bi nga xam ne mooy image off boobu xam nga image off la heure bu ma cliquer ci image boo xam ne image off boobu la na tàkk kon na tàkk fi laa ko jëlee ma ñëw ci fi nga xam ne fi laa jëlee comme bu ñu waree taal dara moo nekk nii laa ko teg nii ci biiram nii yéen gis mooy que da nga ko wax ne ko mooy image bi nga xam ne mooy image off bi xam nga bu doon fàttali ko suñu image bi ñu jëloon ci suñu écran bi image off la léegi danaa ko heure bu ma ci cliquer léegi nag na tàkk léegi nag nga war koo wax na ko nag waaye bu ma ci cliquer beneen yoon na fay kon na fay boobu bu la neexee mën ngaa déblocquer bii nii indiwaat ko fii suuf bu la neexee mën ngaa déblocquer bii nii indiwaat fii suuf kii bii nii ngeen gis nii sànq xaaral ma kii ko pour ngeen xam ne ni yéen nii lay mel yéen boo leen dugg boo accès fii nii méthode boo accès fii nii lay mel te wax soxla woon naa fii beneen bi fii suuf comme pour nga am beneen suuf nan ngay def da ngay cliquer ci fii mel ne paramètre bii nii dinañ gis daa jël sinon bii nii daa ko dugal fii ci biir si bii nii gis nga xoolal automatiquement da lay créer fi beneen xaar ma dupliquer bi ndax biir laa soxlawaat waaye lan moo ci changé mooy fii ma ci bind off kese laay changé ma bind fii off ma def lan off point lan jpg comme ni mu nekk bu nekkee majuscule nga def majuscule bu nekkee minuscule nga def minuscule daal di bàyyi daal di ñëwaat ci fi nga xam ne mooy ci sa li nga fichier bi nga téléchargé woon daal di ñëw daal jël loon bii off laa jël daal di ñëw daa koy teg nii gis ngeen kon mooy gën a notification bi fii nii da nga ko réglé woon na ko heure bu tàkkee notification bu ñëwee bu fekkee ne image bi dafa nekk image bi nga xam mooy bi nga réglé heure bu mucc ki liggéey mooy image off bu mucc ki liggéey defal moom mu tàkk waaye heure bu mucc ki liggéey beneen yoon defal moom mu fay loolu rek moom la ñu ko wax ni mu jeex xool leen ñu balancé suñu kii suñu câble wax naa leen ne leen kii bii nii amul benn njariñ
mooy bouton amul benn njëriñ dama ko def uniquement pour ngeen xam ne comme ni ma mën a installé fi benn bouton pour ngeen xam ne rek image boobu maanaam pour bokk na bi ñu ko def lampe bi ma def nii ma branché sama câble daal di xool sama émulateur USB bi mu connecté ko USB bi yaa ngi gis xaaral ma kii ko yaakaar naa mi ngi ñëw ñu si screen bi def nii gis ngeen mi ngi koy seet mi ngi koy seet nii gis ngeen gis na ko gis nañu ñaar xool leen bu ma cliquer nii gis nga mooy lan waaye da nga ne ko heure bu ma cliquer ci image boobu xam nga image boobu moom mooy nekk ci suñu fond écran bi ngeen gis ne fond écran bi ngeen gis nii ci machine bi waaye da nga ne heure bu ma cliquer na indi symbole bi nga xam bi wane tàkk na bu ma ci cliquer waatee mu fayaat gis ngeen mu defaatee nii mu tàkk mu defaatee nii ma daal di fay kon lii mooy lan lii mooy beneen méthode bi nga xamee ne moom mooy bi ñu mujjee gis kon mbokk yi ñu ngi leen di jégalu bu baax lépp lu ci lënt wala mu gaaw wala mu am erreur ci suñu ñàkk mën a leeral la ak suñu gàttañ la ñu ngi leen koy jégalu bu baax dinañ ko tugal lu ci leeral ñoo xam ne ci numéro suñu borom la yaakaar naa tey leçon bi jëfewul moom da ngay am tuuti concentration rek moom boo ko amee ngeen bàyyi xel leen mooy que ni fii moom image bii nii bi ñu ko téléchargé mooy ONPNG bii nii bi mu ñëwee moom nekkul fii daal amul benn liggéey bu mu def fii ban liggéey lañ def fii mooy OF bi te mooy dañ ko def mu nekk fond écran bi fii rek loolu kese nañ ci def après nag bi ñu ñaatee fii nag ci la liggéey bi daal doog a am kon ñu ngi leen di yemal foofu di tuub baax ak beneen leçon yi insha allah wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس